ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides Serigne Amdi Modou Menda Fall xalifa général des Baye Fall moo leen di soññ ak di leen fàttaliwaat ndigal li di war may Touba gi ko Serigne Mountakha Mbacké di sàmmloo ci dëkkam bi. bay rijaal yee doon saxee tey ci yonen ba la woon démb mooy Baye Fall yi Bamba di yonen ba. ndigal li nag Cheikh Mouhamadul Mountakha jox Serigne Amdi Fall Modou Menda nanu xam ne kat ñun Baye Fall yi sunu bakkan yi kat moom la ñu jaral. maam Cheikh mooy kaaraange gi. Cheikh Mountakha jox Baye Fall yi suñ bakkan nag lañ ci teg dinañ wax nag ndax yàqkat yi fuñ jaar wax ba yàq ñu jaar fa defar waaye li sëriñ bëgg ñun Baye Fall ñoo ko si day lépp lu Serigne Mountakha bëgg mu am fii Serigne bi yeesalaat na ndigal li yëkkati yi oto jox Baye Fall yi fekkoon na ñuy waxtaanaat ci ñi lee gar ba kenn ngir tey dëkku Bamba ñoŋ fi tey ahlullaahi mooy Baye Fall yi def bëgguk sëñ bi tey doxal leen te bum laal suuf liggéey bii lu yellu la ku bañ ji ndigal Baye Fall yi faaw wit ñi nañ xam ne nangu ndigal moo gën si ñun te Iblis lay lor ko mooy bañ ndigal nañ gumba tax ñun murit tey diglu faawu ndigal bii dëkk leen fi tëral mooy jub te aw si ndigal tey maytu TikTok bi ñuy yàq li leen naqari si dëkk bi mooy politique. sëriñ bi wax na ne football lu ko naqari la lu ko naqari la te loolu ko naqari kat nun taalibe yi rek noo koy def si dëkk bi. politique ak football tere na ko fii lu dëppoowut ak l'islam bu mu am ci dëkk bi ak mbooleem lu dëppoowut ak jàngaleem sëriñ bi muy lépp lu sëñ Abdoulaye daa tere si dëkk bi li sëriñ bi bëgg nag faaw dana am kon góor ak jigéen mag ak ndaw nañ ànd ak Baye Fall yi ci bi leen digal ku dëkk Touba moo la war ndax mooy sa ndam li suñ bakkan lañ si teg tànk dégg ñu jaajëf duñ dellu ginnaaw li fi sëriñ bëgg mooy am lu dul ndigal amul njariñ Baye Fall yi nag si ndigal rek lañu dox ku yaboo dox si ndigal baa ñu mbugal la lu sëñ bii bëgg yéen a koy def mu sax yéen ñi nekk ci ak jub te nekk ci dëgg ñime leen rek ginnaaw ñi baaxul daal ñime nañ yéen ñi baax ñime leen rek mu dàq paaka ki jaase wu jur